kiimaan la ci ak mokkal moom sëriñ bi alquran ak hadis nag moom mooy ndab li ñu ko denc moom mooy seen ndab moom ci nu mu ko xereñ ak tafsir ko xeeti xam-xam yu bari yu bokkul la ci andi di ko dégtal ñi nga xam ni ñoom la toogal di ko déglu bokk na ci matu xelam ba tey bari mbooloom nit ñi daan ñëw ci moom diggante bóor yi ni ma waxoon léegi bóor yi ak boroom xam-xam yi ñi ay awliya lañ ñi ay murit lañ ñi di ziyaare si ñi doon ñu néew doole ñi doon ay miskin yoo xam dañuy sàkku si ndimbal ak coow lu bari ak raj-raj loolu booxu loolu nit ñi ci mbooloo mu wuute ay mbir ak i aajo ak i melokaan ñëpp taxaw ci bunt bi guddeeg bëccëg ñu ngi fi jamonoy sedd ak jamonoy cooro na ci am ak ittewoo gum ittewoo waxtu yi juróom jamono bu ne moo koy jiite ci jàkka ja te yem àndal yëpp it da koo saxalaale ak mbind mu téppale mi daal bind ca tagg ak julli ci yonent bi ak tawhid Isaa daana nu génneel mbind ci weer wi nit ci weer la ko bind bu ne ci weer wi la ko bind dañ daan wax ne lii fukki nit yu seen xalima fendiwut sax waruñu ko war a mën a bind waaye ànd ak loolu lépp nag benn aajo du lënt ca ba ca des du jaxasoo ba ca des amul menn mbir mu muy joxe rendez-vous faussé ko dara du jaxasoo dara moo tax wax ji Abu Nuwas waxoon ni laysa ala llahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi kenn wërta fakk ci mbirum yàlla mu fab monde bépp dajale ko ci kenn fab monde bi dajale ko ci kenn nit mu ni wax ji ma waxoon ni dëggoowul ci ni mu dëggoo ci sëriñ bi dëggoo ko ci kenn ginnaaw yonent bi ak saxaaba yi ginnaaw yonent yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi gisuñ ku mu ko dëggoo ci moom mu jeex tàkk ci yàlla des ànd ak nit ñi mbooleem yi ko waroon a gàllankoor mbaa yi aju woon ci moom yépp da leen a dagg jafandu ci boroomam yëgatul lori noon yi xëymee matul it njariñi soppe yi ak nu lor ja toll ak nu njariñ la mën a toll ngir jafandu ci boroomam ak wéttali ko boroomam kon bu ñuy xool mënees na ni mooy ki sut nit ñi ci am xel ngir dëggal gum dëggal ndigali boroomam ñu wax ci xasida yéen zaka wa xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara wala ñëw xelum yonente bi moo leeral xolub képp ku bëgg yàlla ba mu leer am na foo xam ne moom sëriñ bi moo foo xal bopp ne zaka wa xaqli lii yuniirul waxya am na feneen fu mu waxit ni zaka wa xaqli saara mislal waxyi sama ñëw xel mujj na mel ni ak waxyu sëriñ bi doon jëmm ju jàmbaare doon ko tabe moom sëriñ bi radiyallahu anhu dafa doon jàmbaar waaye ci biir njàmbaare gépp nag mu sori lool ak rëy rëylu doon ko toroxlu waaye toroxlu gi it mu doon ko sori ak doyadi ak toroxtaane toroxlu ak torox bokkuñ sëriñ bi xamul tiitaange xamul fër-fër waaye ak tab rek jëmmi ak tab dañuy wax ni dafay firndeel ak njàmbaare xol bu rëy ba yéemoo joxe dara dafay firndeel ak njàmbaare sëriñ bi doon ko tabe ku rëy ab xol doon ko amuk lewet te mën a muñ waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect am ak xëyba te muy raglu waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ronam moo nekk ci suufam